mooy sunu borom mi nga xam ne moom la ñuy ñaan te lu ñu ñaan yàlla ko yàlla nangu yàlla na jàng ci ñun ak mboolem si kilifa ak mboolem ñu ngi yi ci barke maam ci yàlla am nañ ci yaakaar na li ñu jégguloo it mooy lii nga xam ne daal def adduna dëgg te la waroon di ko def fii ci kër waaye nag sa kilifa moo la joxoon fi ngeen ne yan ngeen ko def waaw loolu moom waaw loolu rek waaw li ci des nag mooy ñii am nañu fi ñu jàpp waaye ñu la bëgg li ñu la wóolu leen kon nag li ñuy ñaan sunu borom nga ñaanal leen ñu jàgg fi te wér ba li ñu yéene ci yow sunu borom matale waaw mën nga ko yal na ko yàlla dogal yal na ko yàlla def waaw yal na ko yàlla def te na nga nu ñaanal nga ba nu am lu nu mën a jàpp ba nu soxlaa kenn ak lu mën a jëm loolu rek lañ soxla waaw loolu jëmale Sëñ Tuubaa yal na ko yàlla nangu ci bis bi ci barke Sëñ Tuubaa yal na fi yàgg kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi